أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey ñu ñëw leen ci lenn ci njariñ yi nga xam ni baax na lamboo ak fi jamono toll mooy buntu boo xam ni dafay jàngale li nga xam ni mooy buruji mooy wan nujum mooy faslun fi buruji wan nujum wa ma yataallaqu bihima buntu bi jàngale nit ki barju bi mu bokk ak lenn ci xam-xamu biddiw yi ak lu aju ci ñoom. kon suñu xoolee ci alquran yàlla suñ borom mooy wax ni laqad ja'alna fi samaa'i burujan wa zayyanaha linnaadirin yàlla suñ borom dellu waxaat ni wa huwa alladi ja'ala lakum nujuman litahtadu biha fi zulumaati albarri walbahri qad fassalna al ayatu li qawmin ya'maluun yàlla suñ borom waxaat ni wa alaamatin bin najmi hum yahtaduun moom tamit suñ borom dellu waxaat ni fa nadara nazratan fi nujum fa qaala inni saqim kon aaya yooyu doy na sëkk tegtal ci lii nga xam ni mooy ilmu nujum ni am na. kon su ko defee yàlla dellu waxaat ni inna iddata shuhuri inda allahi isna ashara shahran maanaam li nga xam ni mooy weer yi fukki weer ak ñaar la ci lu yàlla dëxëñ. kon buntu boobu mooy buntu bi jàngale ilmu nujum. kon suñ ñëwee ci biddiw yi dañuy gis ni am na biddiw bu ñuy tuddee xamar, am na biddiw bu ñuy tuddee utaarid, am na biddiw bu ñuy tuddee zahrata, am na biddiw bu ñuy tuddee sams, am na biddiw bu ñuy tuddee mriix, am na biddiw bu ñuy tuddee mustari, am na biddiw bu ñuy tuddee zuhal. bis yi nga xam ni ñoom lay lamboo di bisu altine di ànd ak biddiwu xamar di njëlbeenu asamaan bu njëkk bi mooy xamar moo fay nekk bisam di altine. biddiwu asamaanu ñaareel biddiw bu ñuy wax utaarid moo fay nekk di dëppoog bisub àllarba. asamaanu ñetteel biddiw bu ñuy wax zuhrata moo fay nekk di dëppoog bisub aljuma. asamaanu ñeenteel biddiw bu ñuy wax samsu moo fay nekk di dëppoog bisub dibeer mooy dimanche. maanaam asamaanu juróomeel mooy biddiw ba fay daw mooy biddiw miriix di dëppoog bisub talaata. asamaanu juróom benneel biddiw ba nga xam ni moo fay daw mooy biddiw mustari ñi naan ko mustara alxamis lay dëppool. asamaanu juróom ñaareel mooy asamaan ju mujj ji biddiw bu ñuy tuddee zuhal moo fay daw dëppoog bisub samedi. kon juróom-ñaari bis yooyu ak juróom-ñaari biddiw yooyu ñooy ànd ak at yi bi waxtu yiñ koy dawit loolu incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ngir leeral ko. képp ku bëgg seetlu wala mu bëgg ay ñaan wala mu bëgg a xam biddiwam ban bis la dëppool ak ay saraxam su ko defee rek mën na jokkoo ak ñun incha allahu rabbi.